أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء ربهم الإله. bokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi leen di nuyu ca na mu gëne gën ne rafete gën ne selle gën ne matale diggante jullit ak moroom jullitam te di leen sant bu baax lépp nag nu di ci jiital kilifa yi teew ci jataay bi. noo ngi bég lool ci seen teewaay ci barab bi ngir ànd ak nun liggéey bi. yéen waa fédération Solihin ak daayirey soppe yi ak ci gox bu nu mën a jóge noo ngi leen di seedeel mbégte akuk cant ci seen liggéey bu rafet, ci seen taxawaay bu am solo, ci seen yéene ju rëy nga xam ne waxtu wu ne yéen yi nga koy fésal ci xew yi, rawatina nag ci guddi gu màgg gi. waaye du ñu fàtte tamit mbokk yi nga xam ne mënuñoo teewe jataay bi te nekk ci réew mi ak bitim réew, te bu bis bi dëgmalee ñuy feeñal seen yéene waxtu ne ci ànd kook noonu. noo ngi leen di sant bu baax tey ñaan yàlla boole nu fay ngeen ji pay te dajale ñu ceek ngërëmal boroom guddi gi sallallahu alayhi wa sallam. bokk yi, xéewal yi guddi gi làmboo ku ko xamoon loo ci yëngu du doy, loo ci def xeeb ko. ku xamoon njariñ yi ci nekk da nga jeexal sa doole takk te doo yëgub coono. mbokk yi, màggal guddi gi ci nu dëppook sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, lu waay di mébét àddina ak alaaxira mën na ko ci amee. doyoon na rekk ci màggal guddi gi, wax nañ ko ba tey, tàbbal gim lay tàbbal àjjana te xéewal gum la fekkeel fii ci àdduna yokk ko. Cheikhuna alxadim wax na ko, taadimuhu bissunnati yaquuduna lil jannati bihi izdiyaadul minnati li muxlisin muazimi. doyoon na rekk ci màggal guddi gi ñàkk a xisaab giñ lay ñàkk a xisaab yowmal qiyaam. maanaam kenn du càmbar say mbir bu bés penc ba. Cheikhuna alxadim wax na ko, fa man yuazim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu gada inda alxisaabi almufhim. te ku ñu càmbar say mbir ëllëg yowmal qiyam nga am gàcce. kon ku ragal gàcceek ëllëg mën na cee mucce ci màggal guddi gu tedd gi. doyoon na rekk ci màggal guddi gi ñàkk a dajeeg dara lu lay lor yowmal qiyam, maanaam jàmm rekk nga fay am ba dugg aljana. Cheikhuna alxadim wax na ko, fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muaziman mubashira bi sukkarin aw laxami fa innahu qad wafira bima yudiimu albushara wala yulaaqi darara yowma ijtimaaci al umami. te loolu nag
joxe ci aw ñam dong moo koy waral. nee na tamit loolu day waral nga saxoo mbégte doo am mukk aw naqar mooy joxe ci aw ñam rekk. bokk yi doyoon na rekk ci màggal guddi gi yëkkati gi muy yëkkati say daraja ba nga àgg ci maqaamam ku fekke woon xare Badar xeexal lislaam ba dee ca muy ko shahid. Cheikhuna alxadim wax na ko fa man yu'azzim mawlida xayril baraaya ahmada fa ka shahidin shahida badran bi gayri wahami. bokk yi doyoon na rekk ci màggal guddi gi àggale gim lay àggale ci darajay koo xam ne àndoon nag ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam ci xareb Xunayn di muñ coono ya ak mettit ya ànd ak moom tamit sallallahu alayhi wa sallam ci xareb Badar ba di ko dimbale di ko xeexle ngir lislaam taxaw. Cheikhuna alxadim wax na ko fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yowma xunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar xayral waral mufahami. te nee na nag daraja jooju yaa ngi koy amee ci boo defee sa alal ci màggal guddi gi donte benn dërëm dong la sax. kon ñi ciy def ay téeméer ak i junni seeni daraja nu war a toll. mbokk yi xéewal yi màggal guddi gi di defal jullit bi mënunoo wax lépp ci benn jataay. moo waral ñuy faral di waxtaane guddi gi ak boroom guddi gi ci fan yiy jiitu bés bii. kon ku ci bëgg ak yokkute ci lu koy soññi ci fonk guddi gi mën naa delluwaat ca waxtaan yooyu ci internet bi. waaye bokk yi lu mat a xam la ne du caagee ni guddi gi moo màgg moo tax yàlla wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ci ganee àdduna moo waral guddi gi màgg. moom sallallahu alayhi wa sallam moo mel noo xam ne ku mu laal walla lu mu laal nga gën say moroom. guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam ni ñu ko war a gisee bokk yi mooy guddi gi yokk sant yàlla la ngir jaam ñépp. li tax ma ne yokk sant nag mooy ne sant danoo war a waxtu wu nekk waaye luñ ci daan def dañ koo war a yokk ci guddi gi ndax bokk yi bu nu yàlla sàkkee bañ di ko jaamu mu di ñu ci dig aljana ak i xéewalam sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sabab si. ëllëg yowmal xiyaam ku mucc ci sawara rekk sag mucc ci moom sallallahu alayhi wa sallam la jaare. ku fa am jàmm ci loxoom la jaare. képp ku yàlla yëkkati ak lu say daraja kawe kawe fa yàlla ci loxoy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam la jaare. mooy buntub yàlla ku bëgg a dugg te jaaroo ci faneen foo jaare ñu wàññi la. loo bëgg te jaaroo ci doo ko am. looy sàkku jaar ci jot ca. mooy yërmandey mbooleem mbindeef yi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. kon kay bokk yi war nañoo dëkke sant yàlla ci jëmm ju tedd jooju rawatina ci guddi gi mënu ko joxe nun jaam ñépp. guddi gi tamit war nañ koo gise ne guddik fulandee fi jëf la. ni ñu koy faral di waxe barab ak waxtu dinañuy yokk valeur jëf. jullee ca Kaaba ga ak ca jàkka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yëmut ak jullee ci beneen barab. niki noonu naafile yi lum gën a guddi gën
niki noonu am na waxtu yu ijaaba waxtu yoo xam ne suñ borom subhanahu wa taala da ciy nangu ñaan lu mel ne gannaaw julli farata ak boo nekkee ci tukki ak buy taw ak yeneen niki noonu guddig laylatul qadr ak guddig mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam gi loo def ci ay jaamu yàlla ci barab yooyu ak ci waxtu yooyu du yem ak nga def ko ci yeneeni barab ak ci yeneeni waxtu kon nanu fonk guddi gi te wormal ko fonk ko mooy fonk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wormal ko mooy wormal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam màggal ko mooy màggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku leen koy doyadalal wala mu naan leen bidaa la wala naan leen dafa xaraam bu leen ko déglu bu leen ci werante bu leen ci xuloo bu leen ci dàkkasante segam maandu wuñ ñoom ci li ngeen gëm te mu doy leen yéen moom maandu leen ca lañu gëm ñoom te mu doy leen te bu leen wax dara lu ñaaw mbokk yi sunu mag ñi seenug dund sankuwut seenug dund doye di wut seenug dund gu riche la dund goo xam ne ci sàkku xam-xam ak xamle lañ ko jeexal sàkk xam-xam ci jamono yu jafe fànn gu ñu dégg ne diw sàngam ca barab sàngam géeju na ca ñu bàyyi seen lépp dem foofa nekk fa ba géeju ca moo waral ñoom ñépp ñu feesoon dell te yàlla rekk a taxoon ñuy sàkku xam-xam sàkkuwuñu woon xam-xam ngir werante sàkkuwuñu woon xam-xam ngir dàkkasante sàkkuwuñu woon xam-xam ngir bëgg ku leen yëkkati dañ doon sàkku xam-xam ngir dañu réer ngir gindiku tey gindee te yàlla rekk tax ñu doonoon nag jaamukati yàlla yu tege ci siraatal mustaqim te di ci teg jaam ñi am daraja yu kawe fa yàlla daan xeexal lislaam fu ñu toll seen dañu réer àgg ci xam lu nekkul ci ay téere cheikhuna alxadim nee na xafidtu ma sinata an iddafatiri fala takun fi xidmati bi fatiri wattu naa ci xam-xam loo xam ne nekkul ci téere kon nag bul gàttañlu bul yokkat ci liggéeyal ma kon nag bokk yi ñooñu luñ ñu jàngal nañ ko jàpp bu dëgër yoon wuñ ñu teg buñ ko wàcc luñ ñu sant nañ koy jëfe tey déglu ñi ñu bokkal pas-pas nag tey wattandiku di déglu ñi nga xam ne bokku ñoom pas-pas bokk yi du luy melxat lu ne or la du lu kuttumbalu lu ne rek biskit la te kuy def loo fekke ci kaas rek naan di nga masa naan lu la rey kon faw ngeen di ràññatle ñiy wax tey ràññatle liñ leen di wax ci mujjug jamono la ñu nekk lu ne ngeen di gis lu ñëw rek nga ne lii moom lu ko yées dootu fi am waaye bokk yi li nu yàlla santoon soppi ko wut li nu yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam santoon soppi ko wut muy alquran ak sunna ci la sun mag ñu baax ñi ngànkoon tariqa yi tënku woon kon noo ngi dénk suñ bopp te di leen dénk yéen tamit ñu tënku ci bokk yi sunu mag ñi fonkoon nan yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam lool soppoon ko lool wormaaloon ko lool daanoon ko màggal lool daan wormaal ak a màggal lépp lu taq wala lu laale ci moom kon ay teggin la ci nun ñu roy leen ca loola ay teggin la ci nun ñu bañ a waroog ñoom ci seen gisin yooyu ak seen doxalin yooyu bokk yi xàq la ci sunu digg ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñu warmal ko warmal léppam xàq la ci sunu digg ak moom sallallahu alayhi wa sallam
ci sàmmonteeg teggin yu mat sëkk ci jëmmam ji, ci waxam ji, ci ndigalam yi, ci waa këram yi, ci saxaabaam yi, ba ci awliyaa yi. xàq la ci nun ci ñu màggal leen ñoom ñépp ngir sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fonk leen, màggal leen, sopp leen, wormaal leen, mooy wormaal, sopp, fonk, màggal ngir gi mu def sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo leen def la ñu doon. kon ku leen doyadal nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wal iyaadu billah. te ku doyadal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamoo xàq ji la war ci moom, jëroo topp, jëroo déglu. mbokk yi, kon noo ngi leen di soññ ci ñu fanaane jàng alquraanu karim, ñu fanaane jàng xasaayid yi, ñu fanaane salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ñu fanaane sikkar, ñu fanaane istixfaar ngir sante ko yàlla ci jëmm ju tedd jooji sallallahu alayhi wa sallam, ak màggal guddeem gu tedd gii. tey ñaan yàlla mu nangul nu lépp ci daraje sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bu ñu waxee gàmmu nag guddi gee tax ñuy wax gàmm, kon ñoo ngi door a dugg ci bisu gàmm. bëccëg bi ñu weesu du bisu gàmm. bis ci lislaam ci guddi lay tàmbali. kon ñoo ngi door a dugg ci bis bi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ganee àdduna. kon gàmmu gi mi ngi door a tàmbali. moo tax ku màggalul guddi gi jàpp ne la nga defoon ca bëccëg ba rek mooy gàmmu gi, yaa ngi waru. kon nanu màggal guddi gi ci noon yi ñu leen ko waxee. gannaaw loolu bokk yi, noo ngi leen di dénk nu gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla bu baax. nanu fonk julli juróom yi, di woor weeru koor, di natt azaka ci alal ju ko mate, aj makka bu jàppande te lépp nu dëppale ko sunnas Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. noo ngi leen di soññi tamit ci ñu gën a takkaayoo ay teggin. mbokk yi, kenn umpalewut ni nit ñi melowoo léegi, ni ñuy jikkowoo, ni ñuy doxale, muy ci barab yépp nag, ci plateau télévision yi, muy ci internet bi, muy ci réseaux sociaux yi, muy ci mbedd mi, muy ci place publique yi, ba ci sax barab yi ñu war a wormaal ak ci kanamu ñi ñu war a wormaal. dañuy dégg wax yu rafley teggin, dañuy gis tamit jëfi màttay lu ma neex lay def, dara waralu ko nag lu dut ñàkk yarub lislaam rekk. waaye lu waay def boppam, man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. bis dina ñëw ñu réccu lépp, waaye bu boobaa yàlla du nangu sa réccu. bokk yi, sunu borom subhanahu wa taala nee nanu: yaa ayuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha annaasu walxijaara alayha malaikatun gilaadun shidaadun laa yacsuuna allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yumaruun. dane yéen jullit yi, fegal leen seen bopp sawara, maanaam fegu leen ci sawara ci jëfe ndigali yàlla yi ak moytu ay tereem. te ni ngeen ko fegale seen bopp, fegale leen ko seenu njaboot, muy seeni doom ak seeni soxna. sun borom tabaraka wa taala ne nag sawara woow yi ngeen war a fegu te fegal ko seenu njaboot, nit ak i doj lañ koy boyale. mu ne malaaka yu am doole, ñàng te raglu lool, ñoom la yàlla di sant ñuy mbugal ña fa nekk mbugal mu tar. te duñu mooy yàlla mukk ñoom malaaka yooyu, li mu leen sant rekk la ñuy def. Qurtubi nee na, Qataada ak Mujaahid nee nañu, li yàlla wax ne fegal leen seenu njaboot sawara mooy qu ahlikum bi wasiyatikum. dee leen dénk ñuy wax ju rafet, di jëf yu rafet. Al-Qushayri nee na, bi aaya bi wàccee
sayidna Umar radiyallahu taala anhu dane ya rasulallah naqi anfusana fa kayfa bi ahlina nun de noo ngi wattu sunu bopp ci sawara waaye nan lañ koy wattule njaboot gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko tanhawnahum amma nahakum allahu anhu wa ta'murunahum bima amarakum allahu bihi na ngeen leen di tere li leen yàlla tere yéen te di leen digal li leen yàlla digal yéen ibnu abbas radiyallahu taala anhuma nee na li yàlla wax ne fegal leen seenu njaboot sawara mooy faqihuhum wa addibuhum jàngal leen seen diine ba ñu xam ko te yar leen yarub lislaam tàggat leen ci kon mbokk yi xamal njaboot gi seen diine te def ci ñoom yarub lislaam responsabilité bépp waajur la waajur wu ko defut yanu nga bàkkaar bu rëy sa digg ak sa borom ndax moo la ko sant ci aaya ju tedd jooju waaye tamit gàddu nga xàq ju diis gan sa digg ak sa doom xàq joo xam ne dina ko layoog yow yowmal xiyaam li ngay doon waajuram ndax lu mu def ci safaan yaay responsable moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi fal imaamu alladi ala annaasi raa'in wa huwa mas'ulun anhum wa rajulu raa'in ala ahli baytihi wa huwa mas'ulun anhum kenn ku ne ci yéen ab sàmm la te kenn ku ne la muy sàmm bu ëllëgee dinañu càmbar nam ko doon sàmme mu ne ki jiite nit ñi ab sàmm la ci nit ñi bu yowmal xiyaamee dinañu ko laaj na mu leen jiitee woon borom kër bi tamit ab sàmm la ci njabootam bu yowmal xiyaamee def na ko laaj num leen sàmme woon xadis boobu nag ñu bari duñ ko bàyyi xel wala ay caaxaan lañ ko def waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi lu mu wax dëgg la ndax yàlla sax moo ko tagge wa ma yantiqu anil hawa mu ne du waxe bakkanam kon li xew ci jamono ji càgganteeg waajur yi la ci seenug ñàkk a farlu ci yarab njaboot bi ak ceetaanum kilifa yi ci ñàkk a jël seeni responsabilité ci wax ca lañ war a wax saa buñ ko waree wax ak artu lañ war a artu saa buñ ko waree artu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day dénk sayyidina ali karamallahu wajha ne ko yaa ali xaqul waladi ala alwalidi an yuxsina ismahu wa addabahu mu ne xaqi doom ci kaw waajuram mooy bu juddoo mu tudde ko turu rafet yar ko yar bu rafet maanaam def ci moom jikko yu rafet yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ne min xaqi alwaladi ala walidihi thalathatun yuxsinu ismahu wa yuallimuhu alkitaaba wa yuzawijuhu ida balaga mu ne xaqi doom ci kaw waajuram ñett yi bokk nañ ci muy wane ne kon du ñett yooyu kese rek mu ne bu juddoo nga jox ko turu rafet jàngal ko alquraanu karim bu matee am soxna nga dencal ko bu dee jigéen nga joxe ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa naxala walidun waladan min nixlatin afdala min adabin xasanin mu ne waajur mayut doomam maanaam defalut doomam lu gën def ci moom yar bu rafet lu mu ko mën a defal rek def ci moom ay jikko yu rafet moo ko gën li gën ci li waajur mën a defal doomam mu ne kon mooy jàngal ko ay teggin tàggat ko ci bokk yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne xassinoo axlaaqakum danoo sant nenu rafetal leen jikko yi rafetal jikko yi nag mooy takkaayoo ay teggin kon jullit bi yellut ci moom muy def rekk lu ko neex wax lu ko neex def war naa rus yàlla mi ko moom te mi ngi koy gis saa su ne di ko dégg saa su ne dara ump ko ci moom
muy ay jëfam ak yi waxam lu mu jëf ak fu mu ko jëfe lu mu wax ak fu mu ko waxe yàlla xam na ko. war nay bàyyi xel tamit moom jullit bi ñaari malaaka yi ko yàlla booleel ñuy nekk ak moom saa su ne di ko xool di ko déglu amul lu muy def baa mu wax ko te duñu ko bind ci téereem ba bu ëllëgee yowmal xiyaam nag ñu jox ko ko du ca mën a weddi dara ndax say cër ak saw làmmiñ ñoo koy seede ñii naan ñoo defoon lii kii naan maa waxoon lii te ka taxoon ngay def loola walla ngay wax loola moom ngay gën a bañ bu boobaa ak loo ko bëgg-bëgg fii ci àdduna ndax mbugal mañ lay teg moo la ko yóbbee mbokk yi nañu am kersa ci li ñuy wax ak li ñuy def nañu am ay teggin sunu digg ak yàlla nanu am teggin sunu digg ak mbindeef yi nanu am ay teggin tamit sunu digg ak sunuy waajur ndax képp koo xam ne sa waajur wan na la ginnaaw wuyu ji boroomam loo mën a def ci bis bi am na malaaka mu ko koy yóbbul ne ko sa doom moo def lii sa doom moo wax lii bu dee lu baax mu di ko bégee di ko tiitaroo ca kanamu ñam tëddandool foofa bu dee ab sofaan mu am gàcce ca kanamu ñam tëddandool foofa ndax ñam tëddandool ñépp a ko yëg kon loolu rekk war naa tax ñuy bàyyi xel li ñuy def ak li ñuy wax ay teggin mooy fondement lépp lu baax ay teggin munta ñàkk ci dara ay teggin mooy taarub lépp ku ñu wax Yasin ibnu Malik nee na al adabu fi l amali alaamatu qabuli l amali mu ne ay teggin ciy jëf mooy màndargam nangu jëf jooja maanaam jëf bu àndee ki teggin yàlla nangu ko am solo teggin ba àgg ci munta ñàkk ci lépp lu mën a doon muy looy jëf walla looy wax moo waral Cheikhuna al Xadim radiyallahu taala anhu defal ñu ci ab téere bu am solo di ci jàngale jikko yu rafet ak teggin yu mat sëkk sunu digg ak yàlla ak sunu digg ak mbindeef yi téere bi mi ngi tudd Nahju Qadaa'il Haaj muy téere boo xam ne kuy ab jullit rekk amal na la njariñ ndax luy ay teggin rekk ma nga ca biir waaye képp ku aju Cheikhuna al Xadim war teef la ci moom ci mu xamlu ko te jëfe ko nañu ko xamlu kon te tàggatu ci xamal ko njaboot gi tàggat leen ci bokk yi ñàkk teggin gi ci comportement yi ci wax yi ci jëf yi ci doxalin yi miinal nan nu ko ci sunu jamono jii lool ba nit ñi defatuñ ko muy dara nga di ko gis ci mag ñi tamit bàyyiwuñ xel ëllëg seen bàmmeel ak bis penc ba bàyyiwuñ xel tamit seen gannaaw buñ faatoo ndax léegi kenn mënatut a fàtte dara ndax internet bi loo fi des fi lay des loo fi def rek fi nga koy bàyyi te du fi jóg faaw loo fi wax tamit fi lay des mu yokk law naqar sa bàmmeel doon gàcca guddu teggiku mukk ci sa njaboot gi nga fi bàyyi ndax ñoom it ñi ngi gis ni ko nit ñi awtee mbokk yi loolu mën naa bàyyi xel lool ñàkk teggin gi àgg na ci weguñu kenn rusuñu kenn mën nañoo wax lu ne ku ne ak ku mën a doon mën nañoo mel nu ne ak def lu ne ci kanamu ku ne ak ku mën a doon waaye li mat a bàyyi xel yow mi wax loolu walla ngay def loolu walla nga mel noonu mooy bu la yàlla soppi woon ci ndimbalam dootoo bëgg a dégg li nga daan wax dootoo bëgg a gis li nga daan def dootoo bëgg a xool ni nga meloon waaye kenn du ko fàtte mukk de mbokk yi ñàkk teggin du am mujj gu rafet mukk kon lu mat a teel a bàyyi la
te tuub te rafetal ci li la dese. bokk yi ginnaaw loolu ñoo ngi leen di soññ ni ñu ko daal defe ci daayira bii yéen ñi aju ci kër gi muy daayira saalihin bu ñu leen boolee ngeen bennoo moo tax ngeen xamante moo tax ngeen ànd liggéeyal yàlla moo tax ngeen bëggante moo tax ngeen soppante moo tax bu ñu leen boolee seen intérêt bopp dong la ci dimbalante ci lépp loo xam ne moroomam tane na ko moroomam. daayira du caagee ni ay cotisation rekk la toog fa nga toog di yónnee la ñuy laaj kese. xamante gi munta am, soppante gi munta am, bëggante gi munta am, bennoo gi munta am fii ak dajewu leen di gisee di waxtaan ba déggoo ci seen biir. kon bis yi nga xam ne daayira yi tànn nañ ko ci daje yi dee leen ca dem di ca teew, ndax mënoo bëgg koo xamut, mënoo déggoo koo waxtaanalu, te ci daje yi ngeen di mën a gisee di ci mën a waxtaane. kon ñoo ngi leen di soññ ci loolu bu baax a baax, ndax li ci ay njariñ ci yéen bu ngeen doxaliwul noonu du ngeen ko mën a xam. te loolu rek a tax ñu boole leen, boole wuñ leen ngir addiye yu ngeen di daje di ko indi fii, boole wuñ leen ngir ngeen di tabax ay tabax kese noonu ci zéro. liñ leen boolee ci seen xol yi la, xol yi di gise, ngeen bëggante, soppante, wóolonte, àndandoo liggéeyal yàlla. te yàlla liggéey bi muy gën a nangu mooy liggéey bi nga xam ne mbooloo ñoo ànd defandoo ko, moom lay gën a nangu ci kenn ku beru fële di ko def. kon ñoo ngi leen di gën a soññ ci loolu bu baax a baax, te ngeen soññ ci njaboot gi, bu leen bàyyi njaboot gi ginnaaw. lépp lu ngeen di def ci lu baax rek dee leen ci ànd ak njaboot gi. kon ñoo ngi leen di dollee sant bu baax ci loolu. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.